Zoomsur. Gagné une détail. Il est à la fois derrière le cultivateur, un soufi pour qui l'astrologie et les sciences de la terre n'ont pas de secret. Et son ambition fut de faire le tout bas d'une cité qui s'illustrera par sa lumière, son modernisme, sa présence intellectuelle, en gros, l'islam tout court. Fils de Sofna Fatih Diarraté et de Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Bamba, qui est notre représentatif du Sénégal. Mais quand je suis venu à la Sofna Fatih Diarraté. Sofna Fatih Diarraté, c'est moi. Quand je suis venu à la Serigne Modou Asta Diarraté. Serigne Modou Asta Diarraté, je suis venu à la Sofna Fatih Diarraté, je suis venu à la nga xamni ñoo nga xamni may askanu jaxate la ci serigne touba séré do na sekk néna ñu sapp jaxate bo leemu leen ak yalla dama ko fekk ak ñoom ndax ñoom dañoo bokku ci askan nga xamni alquran lañ dan dundé ak jëfé sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam kon askanu jaxate nek na askan wo xamni alquran rek lañ dan dund sunna fa jaxate néna ñu buñ ko jox cheikh ahmad bamba khadim rasul boba jamono guddi gu jox da dan nafila kamil alquran karim kon sama so xamni nak day nafila kamil alquran karim kon ko sama so tedd na cheikh sayou aimé a djoulen en 1915 ni ñayam bu ñu wax serigne amsatou diakhaté moko dalal baax bu ko djulé ñi ngi dem ci université bu ñaan al azhar ci égypte ma nga fa jangé arab ak islamologie jëm la jo xamni dafa bok ci nitu yalla yi mo ngi nga xamni yalla daf leena tanal bopam ndax dañuy wax ni dara yamut yalla lepp daf ko wutale manam bo meen jibalé djula dun beban wahmara mukhtalif alwan wa gharab bisout yalla xéri sax daf ko wutale ni la wutale nit ñi tan na ci nit ñi ay jëm yo xamanteni ci ñoy taxawal ngeeram moy diiné l'islam bi seen kër la tay muy seigne salim bakay daf ci bok cheikh salim bakay a incarné de très belle manière l'authenticité et l'originalité du mouridisme as-salih son nom qui signifie vertu et indissociable de l'homme qu'il était. Waye mo bimu ñëwé Seigne Sall dafa sun tuwa wax nañ dafa jël kayit ak bind ci Saleh jox ko seigne madlami jox dagara ne ko mom la ko tuddu. Seigne Touba tour yit moko bind ci loxam ci suuf bind ci as-saliha. As-saliha su moko don tekkil xam nu ma la koy tekkelé moy tour yalla yépp bu ndajalowé dañoo dajalé ci Saleh. Waye Saleh nak dajul ci tour yépp. Ngir nga man ma deg salih bo tuddé salih tour yépp duguna ci bir salih waye bo tuddé wénen tour tu tuddo salih tour yépp dañu wul waye as-salih boko tuddé muy ku yewenti lépp ré dug ci bir yewen motax moy as-salih man dañ ni salih mo umbu tour yalla yépp ndax 99 lay taxaw lolu gënal fan la man baat salih 99 lay taxaw ka am kon dafa melni mom dafa ndar kep lépp homme simple et généreux cheikh salih dafa ñëw na ci bopam bépp jikko bu ñu doon nawe ñu ko jiitu woon boo fàttaliko rek les images de du màggal de Touba de 1995 bi muy def discours am boobu nga xamante ni si mu ngi ci baamu waat dañuy jéggulu yàlla suñu baam te di ko laaj ci xéwale mi te mu bari woon lool ci ay kàddoom adina ji itam adina ji itam ma ngay dem dadduna ma ngay dem dadduna te daw mënu koo jot te daw mënu koo jot moo gën a wuti mu gën laa dëddu loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu yàlla suñu borom nag yàlla suñu borom nag loo jege-jege lu jëm ci moom loo jege-jege lu jëm ci moom jege lu ko ëpp mu jegele lu ko ëpp mu kutee dalay gàttandu te dalay gàttandu nan jëm ci yàlla nan jëm ci yàlla ngay fàttali bu baax a baax de maa ngi koy fàttali bu baax a baax de sama bopp laa jëkke te sama bopp laa jëkke ak ku may jox ndigal ak ku may jox ndigal ak ku may laaj ndigal ak ku may laaj ndigal ko fàttali di ko fàttali ku ma bokkal l'islam ji di ko fàttali it ku ma bokkal l'islam ji waaye bam ca njeexital yegg na ci wax ni ku dut yàlla sans borom mi sàkk jaam ni ëpp ma ci yërmal na nga xam c' était sa façon de faire Seigne Sall ku xale ñoon la si droit islamique il était passionné d' histoire de géographie de sciences exactes et d' astrologie ci taxawaayam fexe na ba wasaare yoonu murit ci Afrique ak àdduna bi yëpp. Ku bëggoon nit ñi xam seen borom ak seen diine la taxoon na Seigne Sall ubbi woon ay daara yu bari. Woote na ni duñ ko jox ndaw te lam ja teg dafa rëy jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ca ñoom amaana yeyoo ma ko waaye ma barkeeloo ko. Ba taxoon na mu ubbi ay daara mun nañ ci lim xabbaan ngot njuurum ñàppandal Lagueng
Guédiane ak Helkom. Biñu ko joxé ndaw ñi li mu ñëk def ci seen dëgg moy ak gëm Yalla ragal Yalla xam waxi suñu borom ndax moy alcorane pétéré xam xam yi ba paré jangal li nit yi ngir ñu mucc ci ñaar yi jom moy jom ba def lu bon jom ba def accam jom ba def luy xébal diiné l'islam rawtina yu gi nga xam ni mën na ni fleur le ci biir diiné l'islam Seigne Salimou Bakay ku daan dundé aw ñakam la mom Seigne Salimou waye li mu def ci xam xam ci ay doom adam nga xam tane lepp jooni doom adam Seigne Salimou Bakay fexé nak ba jël alcorane dekk ci lu dënd ta Seigne Touba waxon na ni képp ko fexé ba xalé man bismillahir rahmanir rahim yalla djéggal bayam djéggal ndayam djéggal Seigne Ndara bi djéggal xalé bi nga xam ni xalé bi ñaari wajuru djéggal nañ ko djéggalane Seigne Ndara bi ta bismillahir rahmanir rahim rek la ba xalé ba jàng wa ñaata nit de Seigne Salimou Bakay def ité ba du mokal alcorane waye dem ba ci Allah bu tan ko da dajé fi ñaari djummi ndong ñu tey ci li bind ak ban xol lu lolu Seigne Salimou lolu gisul ñom ba tax fu mu sa jakkaro xalé da ko ñu wad ndax sentu na li ñu def ñom ku sentu terantu yu ndaw mu leer nit ñi après nga def ñom té ak xébu lolu tour nay ramo lolu mo daan pour ay ramo lolu rek doyna mo ci sax Cheikh Salou gannaaw ba mu toggé ci khilafa gi fexé won na ba talibé yépp tënk ci yoonu mu ci gattal doonul won and ci dugal l'islam ak dugal fi Cheikh Khalid Baye Il cheminait sur les traces de son père dans le but de défendre et de devenir le héros du prophète paix et salut sur lui. Yitem yep mo donon bay dundé ba taxna ko bu mu ci musan am daf ko dan yëkëti jëbël ko khalifa sen bi ak njabota am nañu ko fété ma ci sayen ci njabota sen bi way mu jox len worom ba lepp lu mësa liggéey récolte bi nga xamanteni ci bu ko amé ba nopp da koy jël jeppal ko ki nga xamanteni ci mo fi togal Serigne Touba lolo taxone ñun ñepp ñu fop ko def ko ci seen xol l'a conduit à reprendre les travaux d'agrandissement et d'embellissement de la grande mosquée avec un matériau haut de gamme venant des quatre coins du monde. Ci nekkam Seigne Salimou Bakay lan ci bi mbedd 30 yi gëna yaa waye bi mbedd 30 yi yaato nak ci la am ay voirie nga xam ni da ngay mëna jaar ci mbedd 30 yi am ay tali nga xam dañu bobu tali yi day relier ba ci Jumaa Touba ji lool Seigne Salimou Bakay def nako ci Touba waye éclairage public bu Touba Seigne Salimou Bakay liggéey ci liggéey bu reey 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 ci léralat dëkk ba ci Touba en 1993 Il a complètement réfectionné le mausolée de Cheikh Al-Hadid. Dans cette même année, il a entamé le projet d'assainissement qui consistait à l'évacuation des eaux. En 1994, il a achevé les travaux de l'université islamique entamés par son frère Cheikh Abdul Ahad Mbaké. En 1995, il a entamé les rénovations de la grande mosquée de Touba. En 1998, des infrastructures sanitaires vont voir le jour à l'université islamique et à Darul Tanzil. L'ère de Djoumadi Yatel de Kubi, dans le projet abattoir, Tchalang Dormi. Un citoyen patriote, Seigne Salim était au service de son pays. L'activité champêtre était également au cœur de ses activités. Waye bi ci gëna fess, moy Touba Khalkom. Mo ngi xamal adina. Am xel ne boko jariñu mu jural la ko te ko am ko
da nga jom di def lu lay doyalil ci kuko xam ku tarbiya jitu ci montrant ainsi qu'une société en mouvement est une manière d'intégration de l'homme à un ensemble physique, économique et social. HELCOM a été le garant de ce que devrait être la société sénégalaise. Wa fekke wo Serigne Modou Mustapha Mbacké wax deug yalla ak raay bi fekke wo Serigne Fallou waaji ak Djumaay Touba ji dox nga bu yalla dimbali nga fekke doomu Serigne Touba ji ñox Salihou Mbacké mu wota fu mel na HELCOM bo leggen de bo la fekkon nga taw solo dal na jogal dem liggéey Serigne Salihou ndax nga am ngeerum Serigne Touba ndax de nga xub ba loolu la ci djublu liggéey nitu yalla ngir jabi ci mo tax mu ne dawlin bon mom bamuy wax loola dafa yene jam ñepp jam ngir jam ñi dem liggéey barke Serigne Salihou Mbacké waxuma la xif taxawal waxuma la xum djogal waxuma la ne isab li xexam fanaat la la wax moy lo xam bi mu la fekk bu soldat soldat nil bay djog bu ko wacc woni ñoo xum nak moy djugal wala isad noon wala xef bu ko waxe mo noon kon ta la la fanaat wa li xexam ndax ina xexam xel xel ko wax xel ko wax mangi wote ci sama daara yi mangi wote lolu nak ci sama daara yi sama sañ ci xelkom fi ma sañ ci xelkom donte la yewun ko it donte la yewun ko mangi barkelu ci xam ñoo donte la yeyewun ko it no ngi barkelu wax joji ci wax joji ko fatali murid yep diko fatali murid yep di len ci wo bi mu wote rek mom Serigne Salihou Mbacké ñepp dañ ko wuyisi bi rew mi ak bitim rew ñepp la xassay rek wuti xel kom te xamne ligal jitna ligal Serigne Touba do na jappale état bi ci bëpp jafé jafé ci mu sañ am ci ligal ci yoy mën na leen ci tuddal yoon li nga xamni mo xëtt ci bel dem ba Touba autour de 45000 hectares il a implanté 15 aires fonctionnelles ak point de vue ci walum politique ko ci wone won ak mandat ba tax na kenn mënu won rañé ko mu andal Serigne Salihou Mbacké nak ak politique fofa du meuna sori ndax mom dañu won lul islam awma ci defar awma ci yaq Serigne Salihou Mbacké dañu won lul islam awma ci defar awma ci yaq kenn mënu la wax ni la Serigne Salihou homme politique bi la faralon wala homme politique bi la andalon dedet Serigne Salihou Mbacké dundum yepp Mustapha Kadoul Yaw Mustapha Kadoul Yaw sallallahu alayhi wasallam xam nu sekk na politique politicien lim sekk doom adam moy ku ñew mu teral la tayit lolu ay mandarga yu bare bare election bu daan djubsi yu bare bare daal di daw ci mom ngir mu ñaan wala kilifa diine wala ñi xëccu rew mi ñew ci mom ngir mu ñaanal leen benn kat bi la Serigne Salihou daan ñaan ki ëpp yërmë ni ci yalla nako sambo ci ci it musul xaar dara ci état mu daal ni nit ku ne amna ñaari biir Serigne Salihou Mbacké ko xon sa biiru bop ak sa biir bammel dal ni sa biiru bop bum lay teel yalla bi lako jox dana la jox lo ci def waye sa biir bammel nak na nek sa ité ndax loko deful do ko fek ko ko ma Serigne Salihou amna lu Serigne Touba waxal nak amna lu Serigne Touba waxal nak doomu adama june mune doomu adama june yalla takale nako ñaari biir yalla takale nako ak ñaari biir biiru jëmam bi biiru jëmam ji ak biir bammelam ak biir bammelam biiru jëmam bi biiru jëmam ji mu ko itel lim ko itel bum ko itel bum ko itel kiko balé mo waral nako lu mu ci def kiko bolé ak mom warul nako lu mu ca def bamélam bamélam ni itém nay itém ndax lu mu fa deful du ko fek ndax lu mu fa deful du ko fa fek il quitta la vie terrestre le 28 décembre 2007 à Touba laissant derrière lui toute une communauté d'orphelins et d'orphelines en réalité l'unique dernier fils de Hadi Rasoul venait de disparaître de nos yeux à jamais Cheikhoul Hadim venait de partir une seconde fois 28 décembre 2007 le wuy du borom subhanahu wa ta'ala bi muy soppi ak jotaay te soppi jotaay bu doy waar waye nekkoon nit ko xamni ku xamone waxtu demam la donte lu berté la won sa dem gi dal jaaxal na no yow la nu xam nga dem ba no fu ni jele di xel mu dal Serigne Sadio.
ndax mandarga yi dafa bari lool kilifa diine yi nga xamanteni ci sédé na ma Serigne Salim ak taggo wacc bo xamanteni mbirum biir la ci seen digënté dafa bari lool nga xamanteni lool mu batin na ta batin mu mbirum biir la ñun xamnu ko ba defal ndax Serigne Salim amna lu sénégalais yi mi noon lu sénégalais mi noon yalla fi yak tan biir ko wax rek ni Serigne Salim yalla fi yak tan biir ndax bobu nit ñi gëmu woon ñu ni Serigne Salim Mbacké dina fi jox ndax bobu ni ko jëm yi ñi ñew woon ni ko jëm yi bëkké woon ni ñi ñu xéré woon ci jëm moom Serigne Salim bo ne ko yak sam xel dem ci lu baax moom Serigne Salim Mbacké agul jazaa rabbuna kareem ala khalifatil li cheikh am ba waxon nek cheikh baytu radhiyallahu anhu lim waxon ni manam bo ma ngi koy teggu moni ñu ngi laacc ko moni waxuma la tawu ci mais xol xobi garabi rek ñu mu laxe xol xobi garabi rek lool mom nit mom lool lool mom ak xam xamu yalla am la xam xamam la mais lool sama mbir aguta waye bobo yeeng ni waxuma la nit ñi mais tawu ci sax da ko yeb nit ñi ñep yeb ko ak ñu dem ci xaso fepp fen xol aleo jox lañu ak jur ak lay jërop jor joy ñu wajur joy ñu jur gi allahumma salli ala miftahi dar salam jël gën jëf zoom sur